asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu tey nag damay interpeller procureur de la république di ko wax lu ëpp tuuru li ko waral dama bëgg ñu àndandoo teewlu kàddu yi Moustapha Diakhaté yi ba noppi. li may xaar kay mooy jóg taxaw ñun ñëpp ñu jóg taxaw waajal leen que du ñu nangu ñuy utiliser pouvoir judiciaire pour di effacer des adversaires politiques bokk na ca bëgg nañu Ousmane Sonko nekk candidat pour élection yi ñu jëm te mënatu ko nekk ndax Rabat Dara bee ko éliminer définitivement kon bëgg nañu tripatouiller la constitution tripatouiller le code électoral pour mu nekk candidat benn Sénégalais wul ko fekk bu dee loi bu ñu assemblée pour tripatouiller constitution wala tripatouiller loi pour Ousmane Sonko nekk candidat nag bis boobu 130 députés Pastef bi nag assemblée nationale nekk seen bàmmeel ñu gis lu gën a garaaw li amoon le 23 juin bi des nag on peut penser que ci magistrature bi am na fa ñuy takk dubi mu wax kàddu yu garaaw dèjà sax day kàcc Ousmane Sonko amul lenn lu ko tee nekk candidat parce que loi d'amnistie bu ngeen demee ca article 3 bi daf ne l'amnistie ne préjudicie pas aux droits des tiers mooy ñam que ça soit mooy ki ñu toj Auchan ki ñu toj station ki ñu toj maanaam tey bu ñu ñëwoon ne dañuy amnistie tey baal nañ ñëpp mais dañu ne ñooñu nga xam ne seen àq ak seen yelleef dañ leen ko yàqal ñooñu lu ñu mën a baalee loolu du ca bokk foofu it fa la Mame Mbaye Niang di dugg lu tax loolu mooy Mame Mbaye Niang yoon da koo àtte jox ko daan Ousmane Sonko ne ko yow yaa war a fay Mame Mbaye Niang 200 millions yooyu dañu ne ci constitution bi ku ñu xas alamaan lu ëpp 200 000 francs amatoo sa éligibilité dafay devient inéligible loolu kon mooy li am nga xam ne àtte ba muy am bu fekkoon ne dogaloon nañ moo tee Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi donte sax foofu jaxase nañ ko mais bi ñu xasee def amnistie bi lan la mën a yàq muy dogalu procureur parce que procureur dafa laajoon ne nañu tëj Ousmane Sonko bu njëkk ba juge bu njëkk bi li mu njëkk a àtte bi procureur laajee pour ñu tëj Ousmane Sonko kooku dafa ñëw àtte ñaari weeri kaso doyul pour yàq candidature am Mame Mbaye Niang jàpp ne 200 millions doyut la mën naa am 1 milliard mu laaj pour ñu yokk procureur ba it ne 2 mois doyut nañu yokk bi ñu defaatee àtte bi Mame Mbaye Niang ñu ne ko 200 millions yi ci nga yem mais procureur bi dañ koo mujj yokkal ne ko jële mbir mi 2 mois yóbbu ko 6 mois mooy Ousmane Sonko doxe fa dootul mën a voté ñu dem présidentielle tax waa cour suprême ci loolu la ñu sukkandiku conseil constitutionnel ci loolu la sukkandiku ne daan nañ ko ci mbirum Mame Mbaye Niang parce que tëdd na fa 6 mois waaye amnistie bi dafa ñëw raxas mbooleem jëf yoo xam ne nekkoon na ci mbir mi waaye lu amnistie di raxas amnistie mënta raxasaale 200 millions yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a fay Mame Mbaye Niang parce que l'amnistie ba dañ ci fay def ne préjudicie pas aux droits des tiers loolu mu am waaw kon bu ñu demaatee ba ci àtte bi bor la bu gàllu ci Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko defee rabat d'arrêt ci loolu bu defaatee àtte dabu ci loolu ñu jox ko dëgg wala ñu bañ koo jox dëgg maanaam mënute yàq ci candidature am dara rabat d'arrêt ba la mu cay dabi mooy pour wala appel ba mooy pour honneur am beneen bi mooy xaalis bi mu war a fay Mame Mbaye Niang ba fi mu ne nii Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko moo ko war a fay 200 millions mais 200 millions yi du doon payu gëtën parce que dafa am ñoo xam ne par exemple sa jabar sa doom wala koo xam ne ci mbirum politique la maanaam bu fekkee ne dafa la cee yoreel mënuñ koo def contrainte par corps loolu képp moo tax Ousmane Sonko tey su Mame Mbaye Niang ne woon nangam day fay bor bi mi ngi ci doxam mais mënuñu def Ousmane Sonko wala ku mën a doon contrainte par corps ci yu demee nii cas yi bu demee nii ñoom nag ay tappale ak i fen ci lañ bëgg a nekk wala fekk loo xam ne amul benn problème pour wut liñ jàpp li nax seen bopp yee yaay mais ci loolu la passé vitesse supérieure di jaayu reewande ci mag jaayu xamadi ak mbon gi ñu yàggee nekk ak Macky Sall naan ko tëjal rayal kii ne seen néew yi ci la ñuy jaar pour am 3e candidature Cheikh Seck kële Matar Diop bu gàtt ba ne kii leen sànni leen géej tey Moustapha Diakhaté naan
130 députés Pastef yi na doon seeni bàmmeel loolu mooy ñi ngi woowee soulèvement di wan askan wi ne buñ defee lii dem leen ngeen fekk leen rey leen loolu lay tekki tey soo defee lii ma def la peut-être que ay nit danañ ne waaw Ousmane Sonko nee woon na fi Macky Sall dañ ko def ni Samuel Doe lan la Ousmane Sonko wax ba yegg foofu pour ma tontu seen laaj dañ ko fekk ci otoom faq ko xamal ko ne ko dafa am ñu bëggoon a jël sa bakkan ba mu demee meeting Pire ne ku fi Macky Sall laal maanaam ku mu laal ci ñun fii maanaam ku mu faat donte ne bu ca jamono boobu bu ca fekkee ne loolu mooy justice na ca justice jéggi woon yóbbu Ousmane Sonko fa ko war a yóbbu mais tey dañu nekk ci jubal jubanti mag mu réew dafa xewi kii mënu fi nekk mel ni intouchable lu ko neex mu wax ci dëkk bi jëfuur di gën a dof gis nga buñ ko doon yóbbu ay garde à vue comme lu mu wax daal ne ba 1000 d'accord na saa yu waxee lu waxuwut dañ ko fa yóbbu parce que bu ko keneen waxoon ñu yóbbu ko fa propos yi mu yëkkati c'est très grave lu bon la ci dëkk loo xam ne nitam ko yëkkati kàddu yooyu nit waru koo yëkkati di ko bayal loolu laa bëggoon a wax ci li nga xam ne tey mooy kaawu Moustapha Diakhaté beneen bi ma ñëw rek tëje ko mbirum Déthié Fall. Le Premier ministre a été très clair de lui présenter le gouvernement. Nee na président de la République ci boppam daf ko soumettre ci benn rythme et que lui day soumettre un rythme de 20 heures sur 24 heures à tous ses collaborateurs. Je pense que ñoo ko déggandoo loolu ku koy xayma ci waxtu liggéey mooy kuy tàmbali 4 heures du matin terminé à minuit mooy 24 heures sur 28 heures sur les 20 heures sur 24 heures. Et sur ce, je pense que demain dañoo am conseil des ministres, c'est ça. Donc le jeudi inchallah à 6h30 du matin, je compte venir à l'AGEROUTE avec les directeurs concernés et les directeurs et ses cadres pour ñu tàmbali lépp li nga xam ni mooy dossier yi nekk au niveau de l'AGEROUTE pour ñu mën ko xool rapidement accéléré. Et ce rythme, c'est ce qu'on veut vraiment képp ki nga xam ni nekk na ci ministère ku mën baax na ku mënul aussi amul problème ñu xool nu ko lijjantee indi ñu mën. De toute façon yàlla def na ci milieu industriel la ñu jógee on est obligé de travailler 24 heures sur 24 noonu la ñu formaté pendant presque 25 ans. amul tëj numéro téléphone amul tëj téléphone. Tu es obligé d'avoir le téléphone ouvert parce qu'à 4 heures du matin, on peut t'appeler pour des entretiens. Moo tax on est très satisfait bi ñu déggee premier ministre demandé ñu loolu ñun loolu dañ ciy kontaan te xamal ni ko daan ko ci fekk ba mu mat sëkk parce que justement xam nañu ni loolu la ko Sénégalais yi dénk confiance boobu la Sénégalais yi am ci moom xam nañu ni également loolu. di wax ne lii lu may seede la ndax ci milieu industriel boobu mu wax ne ci la jóge man naa ne ca laa yëngu ndax man fournisseur la ay matériel industriel laay fournir bi may jàng toll ci di jàng métier nag dama amoon patron bu ñuy wax Ablaye Ndiaye ma koy saluer de passage moom mu bokk ci les premiers fournisseurs des NMA Sanders. NMA Sanders usine bi mi ngi pare 1999 di ci 2000 daanaka man ba ay 2007 maa ngi ci loxoy Ablaye Ndiaye mën naa ne comme man ci ñi doon liggéey ak moom man rek maa ci dëkkoon biir ville sorewuma ak place ba NMA yenn saa yi ñu paanoon pièce NMA Sanders bi Déthié Fall nekk pièce boobu buñ ko masaan a paan comme dañ daan teg caabi ji fenn man la sama patron di woo 2 heures du matin yenn saa yi 3 heures du matin même 4 heures du matin wala minuit wala 1 heure bu ci nekk def naa ko su ma masaan a jël pièce bi su ma demee NMA booy dem ci gardien yi buñ lay tijjil naka ngay dugg continuer d'ailleurs sax bureau Déthié Fall mi ngi nekkul woon sax ci biir kii bi bureau administration fi ñu nekkoon ma nga nekk fa industriel bi nekk usine ba nekk dëgg-dëgg ca kaw soo demee noonu ngay fekke Déthié moo casquette am maanaam casque bu weex mooy casque ingénieur ngay taxaw ñu xaar pièce bi sol combinaison yenn saa yi ku mel ni Sané di xaar pièce bi kon li may wax li ma xam la ñoom dañ doon tourner 24 heures sur 24 bu kii xëyee heure bi ñële car ba la xëy mu génn ci milieu industriel kon ku ñu jox infrastructure nga mën ko doxal comme ni ngay doxalee ci bu dee industrie mu am équipe boo xam ne mën nañoo liggéey
bëccëg ñee liggéey guddi waaye ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bureau yi bañ a tëj seeni téléphone parce que dañuy doxal loolu def nañ ko ba tàyyi paan jékki-jékki ku mel ni Cheikh Diop intervenir un grand électricien automaticien wala Abdou Diallo wala la dëcc temps kat paan na noonu mu woo kam war a woo wala kim war a woo keneen ka woo kim war a woo man ma bokk ci ñi nga xam ne sama patron man la daan woo sooy dem di fournir fa nga koy fekk amul samedi amul dimanche kon rigueur bi dama ko xamal muy am nañ ci yaakaar ci ñaar muy ceddo bi mu doon boo waxee dëj ci fu njóogu faam waaye am yaakaar ci premier ministre bi am yaakaar ci moom di wax ne dëj leen rek lañ lay dénk mënuñ laa sant dañ lay ñaax ndénkaan lu rëy lañ la jox comme ni ko Youssou Ndour waxee doy loola yaakaar la moo tax ñu teg la fi doy loola yaakaar la moo tax ñu tànn la li nit ñi di bëri yëpp yow rek dëj ca yow lañ fa tànn teg la fa dénk la lu yaatoo nii infrastructure pour une première fois fu infrastructure nekk ci maritime infrastructure nekk ci santé infrastructure nekk ci feneen ak feneen ñu dajale ko jox la ko loolu nag ku ko daan dénkaane suñ demoon ba mu mën a am en tout cas bi ko Abdoulaye amee ba mu weesoo Habib Sy ma mu wóolu doomam Karim Wade la ko dénk Macky Sall bi mu ñëwee gorom Mansour Faye la dénk lu xaw a mel ni yow nag duy foqe duy fàllay foo bokkeek Ousmane Sonko wala foo bokkeek Diomaye te politiquement parlant Pastef fa la ëpp doole ba di la may amuñ problème militant wala politique kon bu ñu demee ba yaakaar la ci wala wóoru la ci rek mooy sa xarañte sa expertise looloo tax ñu dénk la ko moo tax ni nga ko fas yéene defee yàlla na suñu borom dimbale te say mbokk dimbale la ci li tax say mbokk dimbale la ci mooy yow it nga doxe na sa njaatige la njëkk doon doxe man dégg naa mbokk mu Ahmed Amar moo wax may dégg cousin mu ne Ahmed mas na leen a wax Ahmed Amar leen man Ahmed ku ma dàq ci sama mbokk yi am nga sens ñëwaat mën nañ ko négocier waaye ku dëcce dàq ku dëcce xool ba dàq la mooy pare nga fi kon kóolute googu nga doon defe ci privé ci nit boo xam ne sax xarit wala kóllëre ngeen teel a jël usine boo xam ne yéen a ko fekk mu nekkoon sa récupération ngeen jënd ba taxawal seen usine di ci liggéey fekkoon fi ay kàngam ci usine wàllu minoterie Moulin de Saint-Anak Grand Moulin ak yeneen ngeen liggéey ba jiitu yamu leen ci jiitu sax ngeen mujj jël Pastami usine bii nekk Pastami def ci liggéeyaat ba fekkaat usine ba nga xam ne fa ngeen ko fekkoon mooy Moulin de Saint-Anak ngeen mujj ko jënd te usine boobu moo la mag moo magee Ahmed benn at ngeen jënd ko dolliwaat ko ci biir amaat feneen i action loolu nga liggéey ba jël industrie boobu yow ak sa nawle yi nga ko seqal ñoom Claude Domba Diop ñoom ab Sané ñoom Diallo ñoom Cheikh Diop ñoom Moussa ñoom ñëpp ñoom Ludovic Derneville ak ñeneen di jaajëfal ñëpp ñu ma sa xam NMA kon am nañ ci yaakaar waaye nag yàlla bay sa tool jërëjëf dañ lay encourager te jàpp nañ ne doo ñu rusloo yàlla boo ñu rusloo jërëjëf kon Déthié di la ñaax waaye di sant président de la république président Bassirou Diomaye Sonko ak premier ministre Ousmane Diomaye Faye jërëjëf.